asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax. ñu am mbokk mu doon laaj ci wàllu daqaar ci bëgg ay tegtal ñu am tegtal yi ñu ko ci jox rek mais daqaar ji ñuy naan di ko jëfandikoo it di ko def ci sunu lekk yi waaw moom de lu bari njëriñ la donte dañ koy lekk noonu rek ñenn ñi nga xam ne forox gee tax ñu di ko lekk ñu bëgg lu forox wala boog ñaax na ci seen bakkan rek ñu di ko jëfandikoo waaye terewul nag sunu borom laxas na ci ay njëriñ yu baree bari rawatina ñi seen yaram di tàng ñi nga xam ne ñoom yaram wuy tàng waaw te du tawat yu doy waar yi koy def ndax daal da nga gis ñoo xam ne rek seen yaram dafa mën a tàng noonu ñu bëgg tàngoor yi wàññeeku noonu ñu suñ koy naan waaye da ngay jël lu yem nag as coof rek def ko ci dara bu la neexee baxal ko bu la neexee xooj ko diir bu yàgg bàyyi ko segg ko mu set nga fexe ba mën koo naan bu la neexee suukar naan bu la neexee bañ a suukar soo ko mënee noonu yëpp baax na soo ko naanee soo koy naan tàngooru yaram wu day wàññeeku lool ndax am na ku ma ko mos di laaj na day teeram wi day tàng rek te moom yëgul dara lu koy métti na koy def su koy def yàlla mën na ko ca saafara bu baax tàngooru yaram wu si biiru it baax na ci waaw booba moom dem xob yi boo ko baxalee xob yi booba moom waxuma sax daqaar ji ci boppam waaye xob yi garab bi xob yi rek boo ko baxalee di ko naan surtout jamono yi si biiru soo koy baxal di